طبيبي قريب هل سقامي تسمع. sunu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers suñu différentes plateformes ci Serigne Mor Cissé officiel ak Actu People ñu ne leen bu baax a baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu koy defee rek di leen toppal kilifa yi borom xam-xam yi ñi nga xam ne taxaw jaamu yàlla yi rek moo leen tax a jóg. tey ñu ñëw jël si jëmm joo xam ne yaakaar naa ku jàkkaarloo ak jëmm ji xam ne jëmm ju sell la jëmm joo xamante ni bii taxaw jaamu yàlla yi rek moom moo ko tax a jóg muy Serigne Mor Cissé borom jaamal Serigne Mor réew mi nag fan yii dégg li nga xamante ni moom moo fi am yëngu na. sëñ Mor nag koo xam na ko xam ko ci wàllum làmb rawatina nag ci keppaar bi nga xam ne mooy Modou Xarañ loolu roi des arènes ngeen dëgmal combat bu mag nag le 15 franc ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine danañ laal tudd nag ci coow li nga xam ne dégg nga ko fan yi si seen sa mbokkam sëriñ boo xamante ne bii dégg nga coow li nga xam ne am na ci mais sëñ bi nuyu naa la bu baax ziar la bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi ñu soog a dugg ci waxtaan yi. waaw di waxaan ne auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah di la fay nuyoo di ñaan yàlla jàmm ak sutura waa di ñaan ñuy seetaan Actu People ak ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Serigne Mor Cissé officiel yëpp yàlla defal leen jàmm ak tawféex ak ñu ko seetaan ñëpp di ñaan yàlla na ñëpp abonné na ñëpp abonné waaw soxla nañ leen képp koo xam ne yàlla dogal na nga abonné yal na yàlla fay la ko kër ci àjjana nga dëkk ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci loolu laay profité nag di nuyu waa jaamal yëpp waaye nag di fàttali ñëpp xew-xew bu rëy bu màgg bi nga xam ne bokk na ci xew-xew yu gën a màgg ci ñun gën a màgg ci ñun nga xam ni at bu nekk benn yoon lañ koy am muy ziare général bu jaamal kon nag kuy nit rek ñu ngi lay woo ci ziare général bii di ñëw le 31 janvier di samedi bii di ñëw kuy nit rek woo nañ la ci sàkku nañ seen teewaay sàkku nañ seen i ñaan sàkku nañ seen lépp beneen bi presse bi yëpp ñu ngi leen di woo encore ñi nga xam ne ñooy sunu nawle sëriñ yëpp ñu ngi leen di woo ñëpp bàyyiwuñu kenn ku lim rek da nga juum waaye ñëpp képp koo xam ne dégg nga ko mbaa nga seetaan vidéo bi comme mën di doon ak mboolem sëriñ boo xam ne yaa ngi génn ci internet bi ka saalika nekk noonu bàyyiwuma ci kenn nekk woo naa ñëpp di sàkku seen teewaay di ñaan yàlla ngeen ñaanal ñu itam samedi bii di ñëw la incha allah mboolem foo xam ne itam programme dina am na fa ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak salaam ñëpp mën a dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm siyaare jaamal nekk na bés boo xam ne ñun waa jaamal moom rek la ñu am waaw muy bés boo xam ne dañ ko fonk muy bés bu màgg ci ñun di bés bu rëy ci ñun di bés boo xam ni moo gën a gaaw ci bégal ñu ndax it nag moom la ñu am te nit ki nag li mu am soo koy bëgg bëggale ko soo koy fonk fonkale ko beneen ba ca topp ñi may faral di wax ni maa tax ñu xam jaamal waaw yéen ñëpp ñu ngi leen di invité di leen woo ngeen ñëw teewee bis bi fekkee bis bi incha allahu taala di ñaan yàlla képp koo xam ne itam mi ngi fa di waaj di préparer dem yàlla yombal la lépp ba ñu mën lépp mën a recevoir gan yi ci jàmm ak salaam mun leen berndeel mun leen defal teraanga di wax ne dërëm boo xam ne waaye def na ko ci rek yal na yàlla ful ko ba mu bari balaa déwén ci heure bii loo mën ren yàlla nga mën junneem boo ànd ak wér-gu-yaram ak tawfeex ak taysiir bismillah ci première question Serigne Mor Cissé moom ku ko wax ko ci jaamal bëgg naa ñu dugg tuuti ci jaamal bala maa ñëw ci wàllum faj gi bëgg naa ñu dugg tuuti ci jaamal boo may wax jaamal tey buñ ne Serigne Mor xel yëpp dem ci jaamal Serigne Mor yëkkati turu jaamal ba mu yegg fu sore fi nga xam ne fa la ko mag ñi bàyyi woon tey boo may wax ci jaamal lan la ma Serigne Mor di wax ci jaamal waaw su fekkee bokk naa am ci naa ci yu ma gën a bëggal ci àdduna li ñuy tudd sama tur bi di ci teg jaamal la ndax yombul waaye nag bokk naa ñi nga xam ne yàlla jagleel na leen ko maa ngi ci sant yàlla bu baax jaamal googu nag ñu may dàkkantele lu ma neex la ndax fa laa dëkk wax naa la ne sama papa ñu ngi ko suul jaamal papaam ñu ngi ko suul jaamal yaayam ñu ngi ko suul jaamal falaa dëkk kon te itam maa ngi ñaan yàlla su ma dee ñu suul ma fa comme ñëpp yàlla na jullit yëpp gudd fan te mu yéex beneen ba ci topp mooy awma lu gën a for jaamal awma itam lu dend ak moom waaye awma tamit lu tolloo ak moom dëkk yëpp jaamal ma ci gënal ndax falaa dëkk beneen ba ci topp muy dëkk boo xam ne dëkku diine la dëkku lislaam la dëkk bu toll ni jaamal képp ko yàlla may war nga ko tiitaroo képp koo xam ne am nga mbokk mu dëkk jaamal war nga tiitaroo jaamal képp koo xam ne saalum nga dëkk tamit war nga tiitaroo jaamal ndax li mu def waaye képp koo xam ne jullit nga itam war nga tiitaroo jaamal waaye képp ko bëgg alquran war nga tiitaroo tamit jaamal waaye ku bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam war nga tiitaroo jaamal yooyu ma la tudd yëpp jaamal def na ci loo xam ni niw na dëkk yu ko def dafa yàgg nag te booba léegi lam la fa nekkoon moo fa nekk dëkk bu toll ni jaamal boo ñëwee dëkk bi macha allah
buñ la nee am na 52 daara. kon daanaka da nga naan kër yëpp daara lañ. waaw waaw. te loolu moom lañ fa jëmbat loolu lañ fa fekk te ba tey moo fa nekk beneen bi tam mooy sunu maam Sëriñ Bara Mbàkke Falilu jaamal indi nañ ko jaamal mu jàngee fa xam-xam. dëgg la. beneen bi tam mooy borom dëkk ki topp ci xalifa bi moo ma waxal boppam ne ma kere bi ñuy fondement jumaa jaamal Sëriñ Saliou Mbàkke 5 millions lay yëkkati joxe ko ni fondement bi lii man maa ko ci def. macha allah. su commencé na ba kere muy jeex fu ngeen toll naa ko yëg. beneen bi tam nettali nañ ma ne Sëriñ Abdou Si Dabaax radiyallahu taala anhu tamit moom it daf daan wax ni jaamal ni ma ko miine tey su ma ko gaawoon xamee noonu danaa fa jël soxna. beneen bi nga xam ni ci la toppaat moo di jaamal dafa nekk dëkk boo xamante ni tamit ñi fa jaar ci nitu yàlla ñi fa jaar ci kilifa. kenn xamul nu mu toll. mu nekk dëkk boo xam nitu yàlla yëpp ko bëgg. nettali nañ ma itam ne Baay Ñas radiyallahu taala anhu daf daan wax ni jaamal dafa nekk dëkk boo xam ne dëpp sippekaay bàkkaar la. daf daan wax ni sa forum bi ne ko bu ñëwee ba dugg jaamal mu ne ko dëkk boo xam ne la ku fi dugg génnaal ak bàkkaar kenn gënu laa ñàkk fu la. ndax bàkkaar boo fi indi rek boo ñëwee war nga ko sippeeku ba mu set wecc. beneen bi tam alaaji bu saaxu mi nga xam ni radiyallahu taala anhu conférencier bu mag boobu. jaamal la jàngee ba mokkal alquran te alaaji bu saaxu rek buñ ko jëloon doy na. waxuma laa nag góor gi Moustapha Sirou Pire radiyallahu taala anhu ñu demee noonu ñëpp. kon loolu rek daanaka exemple yi gën a ndaw tuuti rek laa si joxe. suñ ko toppee fii ba suba mënuñu ko jeexal. kon nag dëkku diine la dëkku lislaam la dundal na tarixa bi dundal na diine ji dundal na alquran dundal na sharia bi te ba tey loolu moo fa nekk di continuer ba tey. kon nag ñëpp rek ci lañ leen di woo ñu ñëw. kon suñuy wax rek dañ naan jaamale gi noonu beneen ba mooy. waxoon naa ko dama wax ni dañuy wax ni borom jaamal bi mu ñëwee jaamal préparé sanc dëkk bi armée la njëkk a sanc teg si jumaa mujjee këram. ñu ne dafa jàng saaru yaasin di dox ba fi saar bi jeexee mu samp foofu armeel mu ne fii laay samp armeel kon teel na sóoraale boppam sóoraale na ne loolu. waaw ñëpp fa lañ jëm. waaye nag su ko neexoon njëkkee kër. wallaay dëgg la. mu tegaat ci doxaat di jàng saaru yaasin ba fi saa yaasin bi jeexee mu ne fii laay samp jumaa. mooy jumaa jaamal fa mu nekk. beneen ba ci toppaat mu commencé waat di dox di jàng yaasin ba fi yaasin bi jeexee mu ne fii laay samp kër. muy ñetti yaasin ñetti bërëb yoo xam ni bii néegu yàlla la bii kër gu mujj la. bii kër gi nit di dëkkee ci wàllu àdduna. kon mun nañ wax ni yaasin wal quran moo sañ ci jaamal. moo taxit nag quran bañ tuddoon ci yaasin. quran boobu joole na fa tabaarakallaahu. moo tax ñu tuddee jaamal rek fa tabaarakallaahu. macha allah am na solo parenthèse bi ñu bëggoon Serigne Mor Cissé borom jaamal cheikh bi nag ñu dugg ci waxtaan wi tey mais fu ñu koy commencé rek mooy Serigne Mor ku ko wax garab gii di alhamdulilah. alhamdulilah nekk garab goo xamante ni bii Sénégal moom yaakaar naa dootuñ ko fi présenté. ndax ñëpp xam nañ ko. taamu nañ di ko jël. waaw garab bi de ñu ngi nii. waaw alhamdulilah. pour sëy. waaw góor gi nga xam ne da ngay néew doole wala nga néew kàttan. wala sa awra bi du dëgër. wala boo sëyee da ngay sonn. wala booy sëy da ngay gaaw yëg sa bopp wala boo yëgee sa bopp da ngay yéex pour nga jugaat. wala sa biir buy am ngelaw mbaa ballonnement wala air. wala doo am appétit pour lekk. wala da ngay am jafe-jafe nelaw. mi ngi nii garab baa ngi nii. bii moom defe naa sénégalais ñu bëri min nañ ko. dëgg la bii hémorroïde bi la ba tey. waaw bii biir buy metti hémorroïde bu génn hémorroïde bu dugg xam nga ak biir bu am ngelaw. ballonnement même jigéen boo xam ne sax réglam réglé wul. waaw yooyu yëpp garab bi da koy faj ak biir buy metti ak koo xam ni dafa am problème de digestion. dëgg la yooyu yëpp garab baa ngi nii. da koy faj incha allahu taala efficace na trop. bii nag moom it alhamdulilah la. moom la sëriñ Cité bu sëñ Babacar Si tuddee gàtt bëri njëriñ. gàtt bëri njëriñ. gàtt bëri njëriñ mi ngi nii dafa jeexoon nag waaye yàlla dogal na ni amaan na. kooko soxla itam soo wootee incha allahu taala di nga ci am. garab yëpp nag lu ci waay soxla gaawal commandé. dëgg la ndax it dëkk bu mag baa xew la te itam léegi ma dem. incha allah ci kàttan yàlla. macha allah mais sëñ bi nag maanaam tunga na teew ñu netaal numéro bi nga xam ne moom lañ jotee mën a jotee Serigne Mor comme jamono ji arnaqueur yi dañoo bëri du ñàkk nga mos a gis sa vidéo ci site internet yi wala ci TikTok bi wala ci Facebook bi ñu taf ci beneen numéro bu dul sa numéro tunga na teew ñu netaal donte numéro yaa ngi affiché ci nii ci baaru écran bi mais nettali ci gémmiñu borom la dàqee. waaw gis naa ko benn yoon nag. waaw waaye lu dul ñaari numéro yii. boo ci wootee koo jot du man 77 445 96 24. dëgg la 78 585 60 60. 78 585 60 60. 77 445 96 24.
man naa sama téléphone maa koy wuyul sama bopp. dëgg la non ma kenn ku may wuyul téléphone. sëriñ Mor amul bëgg nekk amul secrétaire. déedéet sama téléphone maa koy wuyul sama bopp incha allahu taala. macha allah kon ñaari numéro yi affiché ci écran bi mooy numéro Serigne Mor Cissé borom jaamal képp koo xamante ni bi woote nga ci yeneen numéro yu dul ñii wala nga gis yeneen numéro yu lii jàppal ne jokkoo ak kilifa gi. cheikh bi wàllum ñaan yàlla buñ koy wax wàllum seet ak listixaar lañ koy commencé mbirum seet ak listixaar moom yaakaar naa ñëpp mànkoo nañ xam ne Serigne Mor mooy borom. waaw loolu mooy buntu sëriñ. sëriñ bu mënoo seet mënoo listixaar mooy mënoo ñaan. waaw seet gi ak listixaar moo lay dimbale waaye mooy dimbale ki nga xam ne tamit da nga koy ñaanal yàlla. ndax seet mooy génne sarax listixaar mooy génne sarax. dëgg la seetit moo lay wan code yi nga xam ne fa nga war a jaar. waaw xamuloo ne seet dafay génne bay génne nit ki ban laay alxuraan nga koy bindal pour aajum faju seet da koy génne. ne la aaya sàngam bi ak aaya bi boo ko defalee diw sàngam mi aajum dana faju. boo ko defalee diw mi li muy ñaan yàlla suñu borom dana ko def. dëgg la seet da lay wan ba di la wan na la su defee sarax bi baat nu tukki dootul ñàkkati. seet dina la wan ba wax la sarax boo xam ne du benn problème moo ko ci waaye mboolem sa jafe-jafe àdduna boo xam ne sarax yoo xam ne soo ko defee mboolem jafe-jafe boo amoon ci àdduna yàlla suñu borom dana la ko génne ba mu set wecc te mun na doon sax benn sarax rek mu nekk lu am solo muy dimbale nit bi comme ku feebar dem hôpital waaw ñu bind ay analyse defal ay consultation pour xam ban feebar moo la dal. dëgg la yan garab nga war a jël ba li ñuy wax overdose du la dal. waaw lii nga war a jël heure bii nga ko war a jël nii nga ko war a jëlee loolu la sëriñ di seetee ba xam problème bi ci nit ki jafe-jafe bu ci nit ki lii la war a def lii la war a bàyyi ak it lii moo gën ci moom yoon bi moo gën ci moom lii mooy biddiwam xam nga biddiw yi dafa am juróom-ñaar. dëgg la la ñuy wax waaye ëpp na juróom-ñaar nag yu xam ne ñuy wax xataarit ak maxrit ak soxratoog xam nga zuxal ak samsoog xamar ak yooyu noonu ak zuxratu ak zuxal mu juróom-ñaari biddiw nga xam kenn ku ne juróom-ñaari biddiw ban la ci am na yeneen yu ñëw arnuus ak nabut waaye yooyu moom doo koy dégg. waaw loolu moom sëriñ cu bari duñ ko sax tudd parce que waaw sëriñ juróom-ñaari biddiw lañ taamu di wax. waaw beneen ba ci topp mooy biddiw yi nag ëpp nañ loolu waaye bés dana jot ma wax la ñaata biddiw ci am ci àdduna bi. waaw ñaata biddiw moo am. dëgg la beneen bi tamit biddiw yi dafa am yu leer am yu lëndëm. am yoo xam ne moitié bi mooy leer am yoo xam ne moitié bi mooy lëndëm am foo xam ne su fa tolloo day leer am foo xam ne su fa tolloo day lëndëm. loolu nag dafa am sarax yoo xam ne soo ko defalee nit ki saraxam yooyu dafay leer. biddiwam dafay leer am ñaan yoo xam ne ci turu yàlla boo ko jëlee àdd ak turam turu way juróom bu jigéen am turu yàlla boo xam ne boo ko liggéeyee incha allahu taala bu jafe-jafe bi problème yëpp dafay dañ. dëgg la parce que nit koo gis man nit ku ne. koo bind nag ci àdduna bi yaa xam tur woo mën di yor. man sa tur mën naa génne turu yàlla bi mu jàppool ku mën di doon nag. ak tur bu mën di doon bu mën di doon man bu ma neexee ma génne turu yàlla bi nga xam ne turu yàlla bi la jàkkaar la moom la jàpp. beneen ba ci toppaat mooy ci wàllu seet man heure bi nga judd mën naa ko xam bu dee guddi la bu dee bëccëg la même ba ci suur bi. ci wàllu seet. dëgg la parce que loolu dafa am ci soo gëstoo li ñuy wax xelmu nujoom muy defe naa français yi astronomie lañ koy wax. di nga xam ni fa tabarakallah yàlla maye na. te xam-xam ak science nangu na ko tamit nag. ba tax wàllu seet moom fa tabarakallah seet nag boo gisee boo ma ci laaj du ma sawar a wax mooy. ñuy wax ne dañ ko mën te mënuñ ko dafa bari. gars yi ñu koy mbubboo de. wax naa la ñetti affaire moo gën a jafe sëriñ. muy seet gu leer nañ ak dëddale ak jàpp nit ku ñëw na la sama jëkkër dafa am problème wala kii dama ko bëgg a takk soxna wala sama jabar dafa am problème jubóowuñ wala jubóo lañ wala dëpp lañ wala sama jabar fay na dama bëgg mu ñëwaat nga dimbali ko te yàlla tax xamoo ne dafa am secret yoo xam ne soo ko liggéeyeen tey jii nga am soxna nga liggéey ko def ko ci lal bi sa jabar lu mu xëy def soo ba ngoon jot bu tëddee guddi dana la ko nettali suy nelaw te du ko yëg. waaw maanaam man dafa bëri say doxam moom yoo xam ne sax yàlla xam na ne sëñ Ablaye du ma ko bëgg a wax. parce que soo ko waxee nit ñi dañ lay critiquer wala ñu weddi la. wallaay nit ñi fekkitoo yow yaa tooñ sa bopp parce que yow yaa wax loo xam ne xamuñu ko. waaw yow yaa wax loo xam ne xamuñu ko te ñoom au lieu que ñu màndu wala ñu gëstu wala ñu laajte duñ ko def. dañuy tëb rek weddi la ni nangam bi est-ce que nangam. comme léegi waxkat yi dañoo bëri. waaw ñiy wax xam naa bëri ñiy wax mun naa bëri te fekk demewut noonu am na loo xam ne soo ko defee sa bu yàgg dañ lay classé si ñooñu. am ñoo xam dañuy bàkkaaru ci yow. dëgg la te yow yaa tax loo xam dañuy bàkkaaru ci yow te bàkkaar boobu ñuy am ci yow yaa ngi leen di lor. parce que ñu ngi wax sa der bi lu bon. di wax sa der bi lu ñaaw di la dëkkal foo dëkkul di la classé foo nekkul di la juger te xamuñu la. te àdduna nit dafa am yu mu war a jàng àdduna looy dund di dem war na am lu la àdduna jàngal. dëgg la
war nga toog nga ne àdduna de jàngal na ma ni ndekk nit kenn du ko juge ci solaayam wala ci kàddum wala ci waxam wala fi mu dëkk noonu léeg-léeg nga romb kenn ca mbedd ma mu toog foofu sax yor carte di jouer baloot wala muy football wala muy def nangam wala nga daje moom salle de entraînement xamoo kan la nga jiite ko xool ci moom benn li nga ko fekk muy def nga jiite ko rek fekk kilifa la fekk responsable bu mag la dëgg la lu bari jamono ji te loolu dafa bari lool beneen bi tamit war ngaa jàng ci àdduna nit loo ko jege-jege loo ko xam-xam xamoo léppam dëgg la am na lu bari loolu réer ci moom na la comp yow mën nga maa boole nit mu wax la solo nga ne ko demal sëñ Mor Cissé muy la kan mooy sëñ Mor Cissé nga ne ko ku baax la de ku jub la du triande du jël yëfu jàmbur yàlla may na ko xam-xam te soo leen jëflante sa xol dana sedd dëgg la yow loolu nga xam ci man mu ñëw ma won ko beneen jikko boo xam ni waaw yow xamoo koon ci moom mu wala na la sëñ Ablaye sa waa ji nga ma boole loon kat lii la ma def ak nangam ak nangam mu métti lool ci yow dëgg la waaye nag ba nga koy boolee ma nit nga ko booleel waaye présenté woo ko jikko dëgg la parce que pour nga boole nit ak nit présenté ko jikkoom lu jafe la lu compliqué la ku baax ci yow am na ci ku mu bon ku laabir ci yow ci am na ci ku mu soxor léegi àdduna yëpp na noonu la ko yàlla tënkee moo tax nit ki la fait que muy dund dafa war a jàng lu bari ci àdduna beneen bi damay faral di wax ne jëkkër ak jabar kër ak oto xaalis doom nit mun na ko am perte ko amaat ko mais dignité ak ngor mooy li nga xam ni su ko nit xasee perte rek moom bu yeboo mu dem tëdd ci armée parce que dundam amatul njëriñ waaw parce que yàlla dafa bind nit fonk nit am valeur yoo xam ne da ko bindaale ak nit ku ko yàlla jox na da nga ko war a sàmm mais da nga ko war a téye dëgg la léegi nag àdduna la fait que ngay dox dala war a jàngal ci lu baree bari ci àdduna comportement yi nit yi war a am ñi lay gisé te xamuñu la sos yi nga xam ne dañ la koy sosal te fekk dara du ci dëgg nga xam ne suba mun nañ ñëw wax la ci nit dara fekk te yow lañ la wax ci moom du dëgg man damay faral di wax ne pour nit wax ma ci dara nit ma gëm ko lu jafe la parce que sos bu ne dama ko dégg sama àdduna waaw ñu waxal ma ko man ba billaahi dama doon wax sax naan ñii est-ce que man lañ nekk di waxal tellement que li ñuy wax xaw ma sax fan lay jógee wallaay moo tax nag suñ ma waxee ci ne dara damay li may njëkk a gëm rek mooy lañ ma doon def rek la ñuy def nit ñi te loolu nit ku ne dafa war a rafet njort ci digganteem ak nit ñi dëgg la ak say diggante say naw la beneen ba ci topp nooy yàlla mi la bind moo bind nit ñi bàyyil xel ne du yow yàlla da la bind nga bëgg a toog ci kaw bopp ñëpp wane ni daraja bi laa am xam-xam bi laa am martaba bi laa am ñeneen ñi yaa leen gën a suufi damay faral di wax ne sëriñ day ñaan yàlla nangu dëgg la fekk ki ñëw sant ko ñaanam jël xaalisam jox ko ci bàkke kooku la yàlla sukkandiku ñaanal la yàlla li nga nangu li nga soxla te mun nga ko bañ a xam moo tax il faut ñi nga xam ne day ñëw ci yow di la sant ñaan nga respecté leen nga jox leen cër nga may leen tawféex may leen jàmm waxtaan ak ñoom dimbale leen te yàlla tax nit dina am problème dem ci sëriñ bi ni mu koy accueillir waxtaan ak moom dëfal ko dalal ko teg ko ci yoonu siraatu mustaqim ba problème yu amul yu bari sax day wàññeeku waaw kooku mën na ñëw jël xaalis jox sëriñ sax sëriñ bi ñaanal ko aajo bu fajul mu jàpp sëriñ bi baat na tukki ndaxte la nekk ci moom problème ya nekkoon ci xol bi moom la njëkk a teggi ba pare waaw dëgg la parce que dafa am problème yoo xam ne su nekkee ci dëndu nit nekk ci xolu nit soo ko teggilee nit ki rek daanaka lépp day oyof ci moom wàccal nga ko yéen bi de waaw man léeg-léeg nit woo ma wax ma lu garaaw man de dama doon bëgg a xaru dama doon bëgg a def nanga dama doon bëgg a def nanga may la pour lan nga expliqué may la xanaa gëmoo yàlla nga ne kay may la yaa ngi ñu tëdd ci armée li ku tane yaa leen tane ceeb jën yeeg yàpp yeeg ginaar yeeg boisson yeeg firu yëpp ñun ñuy dund ñoo ko tam ñun ñuy dund ñoo ko moom li fi ne ñi fi ne waaye ku dugg ci biir suuf bokkatoo laa ilaha illallah bi ngay wax wala bismillahi rahmaani rahim bi ngay wax wala fatihatu kitab bi ngay wax wala julli ga ngay ne allahu akbar pour ko julli sabal sa borom wala salatu ala nabi bi ngay wax yow mi dund yaa ko mën mais ku dee talatoo ko waaw bàkkaar bi ñu defoon daaw suñu yàlla reyoon daaw duñ ko mën a jégalu ren bàkkaar bi nga defoon démb soo dundutoon ba tey doo ko mën a tub ren waaye mën nga koo tub ren yàlla jégal la ko mën ngaa def bàkkaar yu bari weeru koor jot nga woor yàlla xool koor gi nga woor mu gërëm la jégal la bàkkaar yooyu noonu kuy dund mënatu ko moo tax kuy dund rek dafa war a gëm yàlla waaye dafa war a wóolu yàlla waaye dafa war a xam ni dara jomb ko beneen ba ci topp muy nit ku ne da nga war a am gëm-gëm ni lépp daraja bu yàlla defal nit yéene ko ko te yàlla te xam ne yow jombut la te yàlla mën naa dogal bala ngay dee am ko waaw nit nag am na lu dul jeex lekk ko am na lu dul jeex naanu ci am na lu dul jeex dëkku ci kër dawalu ci oto lekk ju ba suur naanu ci ba màndi mu dee njabootam jërëñoo ko
mën naa am sax ñu def ci lu neexul yàlla yal nañ ci yàlla musal. amiin. beneen ba ca toppit nag moo di nit ki li nga dundee rek mooy sa wërsëg. waaye loo dundee du sa wërsëg. waaw beneen bi dañ ni wërsëg ñeent la dañ ni am yàlla daan la am. sëñ Mor Cissé balaa muy jeex nga dee. ak am bu jeexee nga dee. ak am balaa muy jeex ma dolli la ak am bu jeexee nga dee tamit. am balaa muy jeex nga dee. ak am bu jeexee nga dee. ak am bu jeexee ma dolli ak am balaa muy jeex ma dolli la. loolu su ko doomu aadama xamee wéeru ci yàlla rek dundam yëpp day stable. damay faral di wax ni gisuma man àdduna lu mu war a tax nit sukkandiku rey boppam wala mu xaru. problème boo am rek nit am na yu ko gën a métti waaye yonent sallallahu alayhi wasallam bi gën ci nit ñi. am na problème yu ko yàlla tegoon yu gën a bëri yooyu ak say morom te teew dañ ko muñ te yàlla tax. ba génn situation yooyu. nattu nag ku ko yàlla teg rek gëmal yàlla wéeru ci yàlla incha allahu taala yàlla dina ko jeexal. macha allah yàlla dina ko jeexal am na solo cheikh bi am na solo waxtaan wi neex na lool mais bëgg naa ñu wax tuuti ci problème bi nga xam ne yaa ngi koy dégg fan yi muy sa benn mbokkam sëriñ muy Bamba Jigi fan yi yaa ngi koy dégg ci ay tuuma yoo xamante ne bi mu ngi am ci réseaux sociaux yi ñu koy teg ci ab daram yi mel ne suñ Mor nag lan la ko jàngatee. waa ni ma koy jàngatee de mooy metti metti na lool. ak nag di ko naqarlu. dëgg la ndaxte man su ma sañoon kenn du am jafe-jafe. su ma sañoon tamit kenn du am problème. parce que nit ñi am jàmm. xañu ma jàmm. wallaay dëgg la. nit ñi nekk ci problème amul lu ma benn njëriñ amul dara lu may jëriñ. wallaay dëgg la. malgré nag mënta ñàkk. beneen bi tamit damay faral di wax ni kuy jullit yàlla dana la teg natt waaye kuy jullit yàlla dana la teg natt waaye kuy gor dañ la tuumaal loo deful. waaw. tuuma moom fi lañ ko fekk. dëgg la te fi lañ koy bàyyi. kenn mënu koo jeexal. mu nekk mbir boo xam ne nag lu metti la ci moom. parce que kenn ku ne rek jël ko rek nga teg ko sa bopp su doon yow la. waay dëgg la. ndax kenn ku ne fi nga bokk kenn ku ne ak ñi nga nekkal kenn ku ne ak ñi la bëgg ak kenn ku ne ñi la yaakaar. ak kenn ku ne ñi nga xam ne dañuy ñëw jël seenu wërsëg jël jox la na la dimbale ma ci nangam. ñaanam yàlla ci nangam. ñu teg la fu kawe. ñu xëy tuuma yi ñu jël ko teg ko sa der. wax dëgg yàlla nag ku mu di doonoon day metti parce que am na yoo xam ne métti na ci gor. am na yoo xam ne gor àtt na ko. benn bi tamit nit léeg-léeg mu dee fekk tuumaa ko rey. waaw nit léeg-léeg mu dee fekk naqara ko rey. te naqar tuuma daf ci bokk nag. wallaay wax nit wax bu ñaaw. wax nit lu bon. wax nit koo xam ni góor la wala jigéen la mu ngi dégg yaay wala mu ngi dégg papa. wala mu ngi dégg tonton wala mu ngi dégg nangam. nga xëy waxal ko wax ci wax ne baat na tukki ay sëtam sax buñ juddoo mën nañ ko dégg xamoo tuuma lu tax mu gën a métti mooy man tey su ma ni tuumaaloon dara. fooy ma taxaw tuumaal ma ko bis bu xasee génn yàlla bi mu te xam ne doonte set naa ni asamaan. dana am ñu ne dëgg la. wallaay dana am ñu ko gëm. ñooñu noonu nag amul nu mu mën a def ba génne loolu seen xol. waaye dana am tamit ñu ne du dëgg. léegi nag loolu baat na tukki mun nañ ko xàccee sama njaboot man. waaw. yow sa bu ñu taxaw wax sa papa barki dem jaay la fa def nangam sa papa moo doon def lii diw papa moo doon def lii diw maama moo doon def nii chaque jour nga dégg lu mel noonu. waaw te yu demee noonu rek moo koy waral moo tax daal lépp lu waaye di wax nit. nañ ko xool sa diggante ak yàlla. ba xam ndax li ngay wax ci nit ki dëgg la wala du dëgg. beneen bi tamit lépp loo xam ne nit ki da koy def na ceet ci xaqulaay temps la am ak lii muy def doomu jàmbur ndax suñ ko defoon doomam dina ko neex. suñ ko defoon wajuram bu jigéen dina ko neex. suñ ko defoon sëram dina ko neex wala du ko neex. te kat nit ki looy bañ ñu fay la ko bu ko leble de. waaw bu ko leble de. bu ko leble de. looy bañ ñu fay la rek. loolu moom na nga moytu ba bu ko lebal kenn. dëgg la waaye soo ko defee ëllëg yàlla na mën naa nattu ñu fay la bor bi ba wis la. moo tax affaire yi moom wax dëgg yàlla ci ñaari côté yëpp métti na. macha allah métti na trop waaye surtout Bamba Jigi. métti na lool ci côté am. dëgg la te man sax na mucc ma ci. waaye yow it muccoo ci. waaw kenn mucc si de. kenn mucc si. wallaay dëgg la. lu tax kenn mucc si mooy nit ñi ñu bari dañ lay gis doo leen neex. ñii yàlla may na la tuuti ñu iñaane la ko. ñi soxoree la ko. ñu mën a tëgg sa ginnaaw waxal la wax yoo xam ni weñ bu ci dal dee. te yàlla bi mu xam du dëgg rek ngir yàq sa réputation. ngir yàq yoon bi nga awoon ngir yàq alir bi nga nekkoon yow. tax ñu def loolu waaye sóoraale wuñ yàlla waaye sóoraale wuñ ne tamit kenn ku ne loo def nit ci lu bon wala nga wax ko nit ci lu bon. bés dana jot yàlla àttale. waaw kon lu waay di wax nit na ko seetaat. waaye jëf ju waay di jëfit na nga ko seetaat parce que lu nit di jëf. bëggoo ko nettali. dëgg la bu siiwee mu metti la
mbaa bu ko nit defoon boo gisee làqatu wala boo gisee daw loolu na nga ko moytu bu baax. dëgg la wax yi nag dégg naa ci yu bari am na ci wax yu colorant wut comme colorant lañ ko xam. wax yoo xam ni maanaam soo ko déggee. dina xaw a ay waxi naxa sa xam rek. waaw parce que su ma déggee ñu ne Bamba jigi dafa ñëw jël awram dugal ko sama gémmiñ ak gémmiñ nu mel ak bëñ yi sa nekk. waaw fan la jaar ba dugal ko soo ngaam. waaw doy na waar de. ah jékki-jékki rek fekk ma toog nuyu. xanaa nit du dëkk ci ngaañ. waaw déedéet. waaw muy ay wax yoo xam ni yu ci bëree bëri boo ko déggee sax da ngay xam ne lii kii wut mais nag du tee nag loolu mun def rek mooy màndu. dëgg la bañ a lor kenn bañ a juger kenn. bañ a fen ci àqu jàmbur. dëgg la parce que ki ñu tooñ nga taxaw ne kenn tooñu ko. fen nga ci àqam. ki tooñit nga taxaw ne tooñu ah loolu suñu beneen affaire la de. waaw lay. moo tax moom yal na yàlla defal ñëpp jàmm daal di ñaan raxas xol yi. kenn ku ne ni nga jàppee sa bopp nga jàppee ko ñëpp. amiin yaa rabbal yal nañu ko yàlla boole defal. amiin yaa rabbal aalamiin. bala ñoo ñëw ci Tapha Tine Franc bëgg naa ñu wax ci wàllum bayre ak musulwaay bayre kaaraange moom ku xam sëriñ Mor xam ne bayre yu saf sàpp yi moom fii lay bujjoo. waaw fa tabaarakallaa bayre moom. moom bokk na ci lu gën a yomb moom ci sëriñ yi. bayre waaw. waaw bayre moom. bokk na ci li nga xam ne yàlla suñu borom da ko def mu gën a yomb ci yi sëriñ di liggéey soo xamee yoon bi. dëgg la waaw soo xamee yoon bi. soo xamee yoon bi. dañ koy liggéey. dëgg la. yu baax yu am kaaraange. xam nga am na bayre yoo xam ne boo ko ñu tàngoo ñu tëj ko kaso. waaw ndax for bi mu for. boo gisee bayre yu bari bu ko sëriñ defaree pare day gas pox suul ko. su ko suulee 7 jours 21 jours 41 jours parfois nga suuli ko doo ko jox ni mu sangoo suul boobu nga ko suul muy kaso ba. kooku nag su ko jëfandikoo su boobaa yàlla mën na ko ci muusal mu am bayre yoo xam ne soo koy bind ay boo bind da ngay jël lem nga bindee ko turu kooku. am na yoo xam ne baat yoo bind da ngay jël lem nga bindee ko turu kooku. am na yoo xam ne nag yooyu yëpp du ci am da nga koy bind utal ko ay parfum am utal ko ay cuuraayam utal ko yeneen wala ay xob ay nangam sangam boole ko jox ko nit ko am demal nga laal ko. ba ci noonu laa amee sax yi bayre yoo xam ne bayre jigéen la. jigéen tamit am na bayre yoo xam ne bayre góor la. wax tabaarakallaa yàlla defal nañ taw feex beneen bi mooy kaaraange. lu ñëpp a ko war a góorgóorlu am lu am solo de jamono ji. kaaraange ñëpp ñoo ko war a am. kaaraange bët. waaw kaaraange làmmiñ. ak kaaraange yaram. boo xam ne ngir wàllu def pour sëriñ su la jéemee def dara yàlla musal la ci loolu. dëgg la waaye kaaraange rabit ku ne da ci war a góorgóorlu am ko. ak kaaraange seytaane. waaw. am na ñoo xam ne seytaan du leen jege. du leen gis daw. waaw am na ñoo xam ne ñi ñuy wax jinne du leen jege fenn. buñ xamee ne sax buñ jógee daje yow bu soobee yàlla dootuñu daje ak yow. mu am kaaraange yoo xam ne nag pour wàllu yaram la mooy yi may wax nga xam ne ñi ñuy wax charlatan ak xeet yu demee noonu. jékki-jékki yàqal nit jékki-jékki def nit dara daje nit tooñ ko. mu tontu wala mu def daa nga def ko lu bon. nekk nit ci kër mu raw la wala mu bëgg a jiitu sa doom nga yàqal ko xam nga wala nga am ak nit problème wala nga am ak nit jafe-jafe ji man damay fàttaliku ay 92 am na sama benn tonton boo xam ni noonu lañ ko reyee. parce que benn xaritam moo doon xeex fii Dakar. mu dem di jàppale xarit bi di àtte téye kooku boole ko ci coow li. na ko bu ngeen demee lu ngeen gis man la ki doon xeex wàcc ci saa si la faatu. mais sama mbokk boobu waaw moom xel mi dafa demoon yàggul dara mu génn àdduna. te loolu amaana suñu amul yenn kaaraange yàlla mun la ci musal. te loolu damay joxe rek exemple bi gën a gaaw. muy lu bari ci jamono ji sax. waaw dajay mbir rek nga tooñ ko sax yàq ko. waaw yàq ko fekk da ngay wane ne am naa xam-xam wala nangam. wala sëriñ jëflante ak yow nga jox ko sa alal. li nga bëgg amoo ko. wala mu lay bëgg a fan nga ne ko nangam sangam mu mer. yàq la. yooyu noonu yëpp nit ko def ci moom beneen bi tam mooy fiiraange yi am ci diggante sa yéeg diggante doomu diw ak sama doom ak yooyu yëpp. tax na nit war a ut kaaraange bu baax a baax. dëgg la moo tax it fa tabaarakallaahu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax xam nga ñun moom. dañoo teeloon dëgër bopp. waaw. benn teeloon nañ dëgër bopp ñaar bi tam mooy góor bu ruusee daw. day protéger boppam day bàyyi xel boppam ci lu baree bari. dëgg la
beneen itam nit su yàlla bindee nit fonk ko yow na nga fonk sa bopp. li mu war a jaral nit mu yàqal la ko. nga fexe ba kii kat su ma bëggoon yàqal na jaay 30 këru almadi. balaa muy munal dara. waaw exemple. loolu ko ne na ci gën a bàyyi xelam te itam fa tabarakallah disponible na am na. macha allah Serigne Mor Cissé borom jaamal numéro téléphone yaa ngi noonu ci écran bi képp koo xamante ne yittee ngoo kilifa gi rek incha allah rabbi soo jokkoo ak moom rek yàlla dina faj aajo yi cheikh bi ngeen am na combat bu mag kenn dëgmal ko la 15 diggante Franc Tapha Tine ñu tëjee ko gis ngeen Tapha Tine nee na pare na sur tous les plans fu ngeen toll ci préparation bi. waaw Tapha Tine de nee na pare na. waaw Franc nee na noppi na. waaw moom mi ngi ci ligne droite am. lañ doon wax rek la ñuy waxaat mooy ñaanaat yàlla borom bi subhanahu wa taala. xam nga ñun suñu yàlla bi. suñu yàlla bi dañ ko wóolu trop. dëgg la muy borom bi subhanahu wa taala. dañ ko gëm. dañ ko wóolu. te itam fi mu jaare ñun bari na trop moom yàlla. dëgg la te loolu yëpp fàttewuñ ko. xamoo ku judd xamoo ku ñu ëmb ci bi sa biiru yaay. loxo jotewu fa. bët tegewu fa. ngay lekk di naan. waaw di wér ci sa biiru yaay. soo feebaree kenn du ko xam. soo woppee kenn du ko xam soo tayalee kenn du ko xam yi nga bëgg a lekk yàlla di alimenter sa waajur bu jigéen xel bi di sensé xel bi di ko ëlbati. waaw ba di def nangam ci xelam pour yow nga lekk pour yow nga regg pour nga mën a dund sa biir. li ngay naan ka saalke naka noonu nga dund foofu lu mat 9 mois. ñu reew la nga génn judd. munoo dara xamoo dara defoo dara ngay dund di góorgóorlu ba màgg ba toll fi nga toll. waroo fàtte yàlla ci benn côté. waaye nag war ngaa wóolu yàlla war ngaa gëm yàlla boobu di dogal loolu nag. man moom rek laay ñaan. te itam waxoon naa la ne la nit ki man su may ñaan rek man. waaw xam nga coupe d'Afrique bi dama la waxoon ne la man coupe laay ñaan. waaw nga wax ma ne la man coupe rek laay ñaan. coupe rek di laay ñaan. su ma gëmu ne lii ñaan nañ may ñaan yàlla dina ko nangu. du ma ci sonn bu ko du jotee sama course yële laay dem teg. yëkkati kaamel ba denc. ci biir armoire la tëdd nelaw comme ñëpp. waaye le fait que dañu di nelaw ngay góorgóorlu di naafele. di góorgóorlu di jàng alquran di góorgóorlu téye sa kurus di wirda dem ba daanaka pour nga nelaw guddi problème la. waaw dem ba adapté ci loolu. kooku defe naa ne am na loo bëgg. parce que ñaankatu yàlla dafa war a góorgóorlu ci katturu yàlla ci laab ci jàng alquran. ci laxas xorom waaye nag ci jaamu yàlla mu baax a baax a baax. dëgg la ngir su ne allahuma yàlla rus ko. su fekkee nag sooy ñaan da gëm ne lii may ñaan moom mënul nekk yow ñaanatoo ci leneen nga nekk. waaye man yàlla dama ko gëm dama wël ne mën na lu nekk. yàlla boobu laay sukkandikuwaat ñaanalaat Franc yàlla mayar ko ndam. ci kaw Tapha Tine. incha allahu taala loolu daal laa bëgg ak mboole Modou Lo ak mboole mbëri yoo xam ni. ñu ngi parcelle. waaye dinaa fi ñëw ñu waxtaan ci incha allah. incha allah bu soob yàlla. waaye léegi nag moom. xalaguma ko. waaw maa ngi ci jaamal gi. yaa ngi ci jaamal gi. waaw léegi moom li may faral di wax rek. dëgg la li ma commencé woon moom laay tëjee wala. waaw acca mën nañoo tëjee ci jaamal bi kay. waaw woote bi rek. pour ñëpp mën nañoo si ziyaara bi. ziyaara jaamal bi daal maa ngi ci woot ñëpp. képp kuy ñaankat maa ngi la ci woo. képp ku nekk ci internet maa ngi la ci woo. kuy nit maa ngi la ci woo. kuy jullit maa ngi la ci woo. ku dul jullit maa ngi la ci woo. dëgg la képp ku mos a dégg sunu tur. baa nga xam ñu baa nga dégg jaamal baa nga xam jaamal baa nga dégg alquranu karim baa nga bëgg yàlla baa nga sopp yonentu sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi lay woo ci dëkk bu tedd bu màgg bële muy jaamal Cissé. te jaamal neex naa dem soriwul. jaamal fii boo génnee Kaolack Mbirkilaan ngay dem. Mbirkilaan ak jaamal ñoo taxaloo. dëgg la tali la ba yegg. jeudi tamit incha allahu taala. terrain ak pes fii. fi la biis yi di déparé. dëgg la aller kese la nag 5000 francs ngay fay. dem ba jaamal incha allahu taala. dëgg la ñi bëgg ñëw vendredi itam bu leen neexee jël Sénégal dem dikk bi. Mbirkilaan leen di wàcce Mbirkilaan jaamal 200 ngay fay kalandoo. dëgg la matu sax 5 minutes. waaw boo demee tamit oto yaa ngi foofu. nga dox dem ñëw wala nga dox dem sax bu la neexee. heure yu ne nit ñaa ngi dox diggante parce que diggante bi benn la. dëgg la kon soriwul. ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm nag. di sant ñëpp di gërëm ñëpp. di woowaat ñëpp. ñëpp ci bés bi incha allahu taala. macha allah jërëjëf. macha allah yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam mu tombeek samedi di woo ñëpp rek comme ni ko Serigne Mor Cissé waxee képp koo xamante ne bii soppee Serigne Mor nga bëgg Serigne Mor wala nga bëgg alxuraan bëgg diine ñu ngi lay woo ci bisub jaamal bi ziare jaamal bi mu nekk samedi bii di ñëw incha allahu rabbi le 31 comme ni ko sëñ bi di waxee rek woowaat nañ ñëpp bàyyiwuñu kenn na ñëpp ñëw ñu dem ziare ji incha allahu rabbi
ayca mbokk yi mu ngi noonu numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché képp koo xamante ne bi yittewu nga kilifa gu tedd gi rek comme ni ñu fi waxtaanee ci garab gaa ngi nii alhamdulilah képp góor gu néew kàttan yéen ñi nga xamante ne da ngeen a yor hémorroïde toxum siti wala biir yi métti comme ni mu ko waxee jigéen gu sa règle taxaw képp koo xamante ne bi am nga ci soxla am ci yitte rek jokkoo ak Serigne Mor Cissé borom jaamam mbokk yi leen di abonné di aimé di partagé mu gën a yaatu ñu di siwaat ak yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf. طبيبي قريب هل سقامي تسمع